salaamaaleykum gars yi nuyuwaat naa leen di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 sélectionneur national Aliou Cissé dina janoog taskati xibaar yi ci àjjuma ji di ñëw ngir war a yébaane li nga xamante ne mooy liste joueurs yi ñu woo ci match yu Sénégal di waajal Sénégal ak Namibie mu nekk ñaari jongante yoo xamante ni aller ak retour lay doon bu njëkk bi war a nekk le 9 octobre ñu war ko jouer fi nga xamante ne mooy stade Lat Dior bu Thiès bu 19h jotee. balaañ ci teg ñetti fan de la 12 dem fa li nga xamante ne mooy ca Afrique du Sud ci stade bii di Orlando Stadium foofu la ñuy joué li nga xamante ni mooy ñaareelu jongante gi boobu nag benn waxtu ci bëccëg lay doon kon liste ab joueurs yooyu nga xamante ni ñoo war a joué ci ñaari match yooyu kii di Aliou Cissé dina ko yébaane ci àjjuma ji dina jënoo nag ak taskati xibaar yi maanaam benn conférence de presse lay doon boo xamante ni dina ciy yëgle li nga xamante ni mooy listam boobule waaye itam am li nga xamante ne mooy ay question réponse yoo xamante ni dina dox digganteem ak taskati xibaar yi àjjuma lay doon bii di ñëw le 1er octobre. Idrissa Gana Gueye moom dafa dal di marqué waat beneen bal tey ji ci match bi doxoon diggante Paris Saint-Germain ak Montpellier Paris Saint-Germain nag moo dóor ñaari bal ci dara Idrissa Gana Gueye moo dugal bii bu njëkk bi ci jongante googu ci benn bal boo xam ne dafa xàcc défense bi dem mu coupé dal di koy góose bii bu rëy la dal di dugal moom ki nga xamante ne mooy kii di Idrissa Gana Gueye bii nag moo nekk ñetteeli balam ci 5 match yi nga xamante ne joué gum na ko ci championnat di Ligue 1 française beneen joueur foofu la ca France muy Jamal Thiaré nekk ci Ligue 2 bi moom daal dinay marqué moom itam tey jii beneen bal club boobu nga xamante ne mooy Havre nekk ci Ligue 2 bi moom ki nga xamante ne mooy Jamal Thiaré moo daal di marqué moom benn bal bi nga xamante ne xew na ci jogante googu doxoon diggante Le Havre ak Nîmes Olympique bu Moussa Koné waaye Le Havre moo daal di dóor benn bal ci dara comme ni ma leen ko waxee benn balu kii di Jamal Thiaré nekk attaquant sénégalais toll ci 28 ans. Ismaïla Sarr moom dafa daal di marqué li nga xamante ni mooy 4e but de la saison ak club bi nga xamante ni mooy Watford ci English Premier League bi tey jii ci match bi doxoon diggante Watford la woon ak Newcastle United Newcastle moo jiitu woon nag ci jogante googu Ismaïla Sarr moo ki égalisé ci match boobu kon jamono yi daal dinay marqué li nga xamante ne mooy 4 bi moom kii di Ismaïla Sarr. Barcelone buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi ñu ngi dox bu baax a baax ci ki war a wuutu ki nga xamante ne mooy Ronald Koeman buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag du nekk ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez donte ne dara officiel agul waaye nee nañu ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez moom pareegul ngir jël li nga xamante ne mooy équipe bii di Barcelone daa bëgg xaar ba ci kanam gën a pare jamono yi daal moom dafa joxe ngànt buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Roberto Martinez comme ni leen ko waxee woon fan yi ñu weesu nekk entraîneur bu Belgique équipe nationale bu Belgique moom kii di Roberto Martinez moomule mooy ki nga xamante ne jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom la Barcelone gën a am yaakaar ci ne moo war a wuutu ki nga xamante ni mooy kii di Ronald Koeman bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy Koeman li nga xamante ne mooy jaar-jaaram wala bokk li nga xamante ne liggéey na ko liggéey bu rafet bi mu def ak Barcelone bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ne mooy Koeman mën nañu wax ne daanaka équipe yu mag yi mu taseel ci li nga xamante ni mooy foofu la ca Barcelone yëpp mën nañu wax ne daanaka yëpp daf ko ñàkk bu ñuy xool daal benn victoire la daal di am ci li nga xamante ne mooy fukki jongante yi nga xamante ne daal dina ko jouer contre équipe yi gën a mag foofu la ca Europe wala boog juróom-ñeenti jongante mu dal ci am li nga xamante ne mooy benn victoire bu ñu xoolee match bi doxoon diggante Real ak Barcelone Real daf ko dal di dóor 3-1 ci road ki nga xamante ne mooy Koeman waaye Juventus ñii di Barcelone dal di koy dóor 2-0 boobu mooy benn victoire boo xamante ni Barcelone am na ko contre équipe yu mag yi Atlético Madrid dafa dóoroon ñii di Barcelone 1-0 Barcelone Juventus daf ko dal di fekki dal di koy dóor 3-0 ñii di Paris Saint-Germain daal di fekk ji Barcelone dóor ko 4-1 ñu daal di amaat match nul ci match retour bi 1-1 Real Madrid daal di dóor Barcelone 2-1 mu nekk aller ak retour boo xamante ni Real Madrid daal dina koy dóor Barcelone mu nekk première fois loo xamante ni géejoon na am Barcelone daal di am match nul seen diggante ak Atlético de Madrid ñu daal di def li nga xamante ne mooy 0-0 ci jongante googu Barcelone Bayern daal di koy fekki daal di koy dóor 3-0 kon 9 match yi nga xamante ni Barcelone joué na ko contre équipe yi mag yi foofu la ci Europe benn victoire la ci am ñaari match nul ak 6 défaites ci ki nga xamante ni mooy Ronald Koeman suñu xoolee nag record bi sax am na beneen record bu ko gën a daw yaram boo xamante ni kii di Koeman daal dina koy bind foofu la ca Barcelone première défaite à Ligue des Champions foofu la ca Camp Nou depuis 2013 kii di Koeman moo leen ko jox depuis 2013 Barça kenn fekkul ko dëkkam ci stade am daal di koy dóor ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions depuis 2013 waaye Koeman dal di leen may loolu Barcelone ñu dóor ko foofu la ci dëkkam ci ron kii di Koeman bu yàggul dara waaye mu nekk itam première fois Barça dal di nekk deuxième ci poulam depuis 2007
depuis 2007 maanaam daanaka mën nañuy wax ne lu toll ci fukki at ak juróom Barça mosul jël li nga xamante ne mooy deuxième ci poulam ci Ligue des Champions. Coman dal dinay def loolu. ñu gis tam Barcelone génn ci li nga xamante ne mooy ci Ligue des Champions ci huitième de finale mu nekk loo xam ne gëjoon na am depuis 2005 Barça dina romb li nga xamante ne mooy huitième de finale waaye Coman ren jii dal dina may loolu muy at yi bokk ñu weesu. ñu xool tam gis ne première fois Barça jël li nga xamante ne mooy troisième ci championnat depuis 2013 Barcelone bu nekkul premier dina nekk deuxième waaye Coman fexe na ba ñu nekk troisième depuis 2013 loolu mosul am. ba tey ñu gis ne premier classico boo xamante ne Real dafa dóor Barça aller ak retour gëjoon na am depuis 2008 maanaam fukki at ak ñaar wala fukki at ak ñett ci ginnaaw ñii di Barcelone Real mosu leen dóor aller retour ci classico depuis 2008 Coman dal dina leen di may loolu. Première défaite contre Atlético de Madrid depuis 2010 ci li nga xamante ne mooy La Liga Barcelone kii di Coman dal dina leen koy may maanaam depuis 2010 fukki at ak benn Atlético de Madrid mënul gagné Barça ci La Liga waaye Coman fexe na ba Barça dal di am loolu. Première défaite ci histoire Barcelone ñii di Granada fekk leen foofu la ci Camp Nou dal di leen dóor loolu mosul am waaye Coman fexe na ba Barcelone am défaite ci Camp Nou ci roon ñii di waa Granada.